أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. mbokki jullit yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi muy suukar si koor gi incha allah tey jii di ñaar fukkil bi jotaay ak benn ci weeru koor wu tedd bu màgg wi nga xam ne mi ngi waaj a tàggoo buy dem yal nañu fi bàyyi waaye buy dikkaat incha allah yal nañu fi fekk. mboolem ñi nga xam ne jiitu nañu yal na yàlla jéggal leen, mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk say xat-xat yal na yàlla xettali leen, ñi fi nekk itam yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër. mbokk yi xam ngeen ne alquran fan yëpp mu ngi wax ak ñun, dañu orienté ci jikko yi nga xam ne suñu borom bi daf ko bëgg pour jullit bi melokaanu jikko yooyu. tey jii nag dafa toxu waaye ci même mawduu bi la, muy ay jikko yoo xam ne alquran daf koy moytandikuloo jullit bi mu jikko woo ko. alquran day limité waaye day arrêté jullit bi di jikko yu ñaaw yi, tey daf ko koy moytandikuloo, daf ko koy bàyyiloon donte am xelam muuru na woon na ba mu tàbbi si. waaw jullit bi daal bu sàgganee ba am xelam muuru mu tàbbi ci jikko yi nga xam ne alquran da ko bañ bëggu ko, alquran danaan la bàyyi ko ci saasi. jikko yooyu nag ci la bëgg a ñëw ak ñeen incha allah. bu njëkk bi alquran mi ngi wax ak ñin. alquran yanha anil buxli, suñu borom bi day tere ak nay. borom bi nee na ha antum haulaai tud'awna li tunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabxalu wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi wallahu alganiyu wa antumul fuqara. suñu borom bi tabaraka wa taala mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla, ñi ngi leen di woo ci ngeen di dépenser ci yoonu yàlla. yàlla mu ne am na ci yéen ñoo xam ne dañoo nay, waaye am na ci yéen ñoo xam ne nayuñu. waaye nag ku nay na yëg ne nay googu du dellu ci kenn waaye ci moom lay delluwaat. borom bi daf na wax ne suñu ko lebalee benn daf ñuy fay fukk, fulal ñu ko. kon kulul lebal yàlla du ko mën a fay ba di ko fulal. loolu moo tax ki nga xam ne dafa nay ñàkk a joxem googu ci yoonu yàlla day delluwaat ci moom. tax borom bi ne wallahu alganiyu wa antumul fuqaraau, moom mooy ki woomal waaye yéen a ñàkk, yéen mbindeef yi. kon mbindeef yi seeni am pour muy yokk faaw ñuy joxe ci yoonu yàlla subhanahu wa taala, ndax borom bi loolu la bëgg. borom bi ne ku ko lebal benn moom fukk rek da lay fay ba noppi daldi ko ful. kon alquran mu ngi moytandikuloo ak nay. loolu mooy premier point bi. ñaareel bi point bi wa yanha anit tajassus. alquran ba tey mu ngi moytandikuloo yëddu wala gëstu. koo xam ne daal day yëddu wala muy gëstu problème mu nit ñi, jafe-jafe nit ñi ngir bëgg koo siiwal. suñu borom bi nee na wala tajassasu, bu leen di yëddu, bu leen gëstu. képp koo xam ne dafa jikkuwoo jikko boobu alquran nee na nanga ko bàyyi, ndax loo xam ne danga koy gëstu ci doomu aadama bi te yow bi nga ko gëstoo ba xam ko jëriñul la dara, waaye sa jubluwaay mooy nga xam ko ngir tasaare ko, ab deram da ci yàqu, loolu jullit du ko jikkowoo. mbokk yi ñetteel bi point mooy alquran yanha anil ghiba, moo ngi ñuy moytandikuloo jëw. suñu borom bi nee na
subhanahu wa taala wala yaxtab baadukum baada, bu mu jëw nit lenn ci yéen, bu mu jëw ñenn ci yéen. xam ne alquran ku xam jikko doomu aadama yi la. doomu aadama yi ñaare fu ñu nekk rek foo gis ñaar ñu ànd ñu ngi ci derub kenn. waaw bu ñett àndoon sax kenn ki daal di tàqalikook ñoom boo moytuwut ci moom la ñuy jëkk a commencé di ko jëw. loolu suñ borom bi nee na ngeen ko bàyyi, loolu di jikko jullit du jëw moroom ba. suñu borom bi daal xamal ne nañu ne loolu du jikko jullit. kon yow jullit bi nga xam ne bu bëgg yàlla nga, alxuraan mi ngi lay tere di la yëgal ne borom bi nee na nga bàyyi jëw. ñeenteel bi point mbokk yi, alquran yanha an suu izonni, day tere, alquran day tere ñaaw njort. jullit du ñaaw njortu ci mbokk jullitam. alquran mu ngi ñuy tere ñuy jikkowoo jikko boobu. suñu borom bi tabaraka wa taala mu ne yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu, yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen yàlla, ñi naa mu ne ab faasix koo xam ne génn topp la bu leen ñëwalee andi leen ab xabaar, ñi naa mu ne da leen leerlu. kon daal jullit bi bu mu da gaaw a réagir ci dara. waxtu woo xamee ne ab xabaar ñëwal na ko, lu mu métti métti rek na am patient, na am ak dal, gëstu xibaar bi ba mu leer ci boppam bala muy réagir wala muy wax lenn. ndax boo waxee fekk li la ñëwal leerul ci sa bopp te it demeewul ni nga ko foogee woon, su boobaa man nga mujj am problème mbaa gàcc. moo tax borom bi sunu yonent dañuy wax ne ataani min allah wala ajalatu min asheytaan, tey ci yàlla la jóge ko, waaye yàkkamti moom mi ngi jóge ko seytaane. kon yow mi nga xam ne ab faasiq daf laa andil ab xabaar, ku la andil ab xibaar rek bëgg laa wax ne diw sàngam nangam diw sàngam nangam, balaa nga réagir ci dara, borom bi nee na nga teey, na nga def ndànk, na nga ba leer lu am information yu wóor yu leer dooro nag joxe sa réaction. kon borom bi mu ngi ñuy moytandikuloo ñu jikko woo di gaaw a réagir ci xibaar boo xam ne daf ñu ñëwal, ndax loolu du jikko jullit. mbokk yi juróomeel bi point tey, alquran yanha an munazaratil qoonati. alquran day tere ñuy dimbale koo xam ne workat la. borom bi dafa wax ne inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah wala takun lil qaa'inina xosima. suñu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran mu ne yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcce naa ci yow téere bii di alquran, wàcce ku ci dëgg. alquran wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala. suñu borom bi nee na ci dëgg la ko wàcce, ci dëgg lañu ko wàcce, waaye ci dëgg ci la wàcc. moo tax borom bi ne ko wàccee nañ téere bi ci dëgg, ngir lan? ngir nga àtte ci diggante nit ñi ci li nga xam ne mooy risaala gi la yàlla jox, risaala gi la yàlla won. kon daal yow jullit bi booy déglu alquran ci dëgg dina la àtt. moo tax borom bi ne wala takun lil qaa'inina xasima, bul bokk mukk ci workat yi nga xam ne ñoom fu ñu toll rek dañuy dàgg sant, fu ñu toll rek ci am xuloo dañuy dëkk. loolu bokkul ci jikko yi nga xam ne jikko julli la. moo tax alquran dañuy tere ñuy jikkowoo jikko warkat. borom bi ne wala takun lil qaa'inina xasima, bul bokk ci ñi nga xam ne ay warkat lañ di dàggi sant ak ñoom waxtu wu nekk wala ngay xuloog ñoom. ndax su boobaa boo moytuut mën nañu laa yey. moo tax borom bi dañuy moytandikuloo ñuy jikkoo jikko yooyu.
mbokk yi ba tey alquran yanha anil ghadari wal qidaa alquran dañuy moytandikuloo wor ak mbalak dañuy moytandikuloo wor ak mbalak inna allaha la yuhibbu man kana qawwanan asima suñu borom bi nee na bëggul képp koo xam ne workat la waaye defkatu bàkkaar la kon bokkul ci jikko jullit bi muy jikkoo wor waaye muy jikkoo ak mbalak wala muy jikkoo def bàkkaar loolu alquran daf ñu koy tere mbokk yi ba tey wa yanha ani suxriyati min almuminin alquran day tere ba tey ñuy reetaan suñu mbokk jullit yi borom bi nee na yaa ayuha alladina amanu laa yasqar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla kenn si yéen bu mu reetaan kenn si yéen mun naa am kii reetaan ka muy reetaan kooka moo ko gën fa yàlla ku mu mën a doon rek su dee da nga am wér bu mu la taxa reetaan ki nga xam ne daa wéradi bu dee da nga am xam-xam bu mu la taxa reetaan ki nga xam ne xamul bu dee da nga am alal bu mu la taxa reetaan ki nga xam ne dafa ñàkk bu dee da nga am daraja bu mu la taxa reetaan ki nga xam ne amul daraja loo mën a am rek loola bu mu la yóbboo ci ngay reetaan ka ko amul wax yàlla nee na wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi bés yi daf koy windel ci diggante nit ñi la ngay reetaane nit ki looley jamono mën naa dem ba la nga ko doon reetaane dal di la dal waaye yow mi ko doon reetaan la nga amoon ba taxoon nga doon ko reetaan loola mu mujj ci moom kon nag doomu aadama di jikko reetaan wala muy xeebaate wala muy mbalagaate ak yu nu mel kon su ko defee ñi ngi yemale première darsu bi foofu incha allah di wax na lépp lu si jub si baaxu yàlla la lu si dëng si man mii la yal nañu yàlla defal dégg ak topp kaddu gaa ngi doon jóge koy fii ci Liberté 6 ngeen àndoon teeg seen mbokk seen xarit seen taalibe Mouhamadou Moustapha Wilane di wax rabbana la tuaqisna in nasina aw axtana allahuma salli wa sallim an nabiyi al ummiyi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima